ñuy wax di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. On a eu une journée bien remplie. Ce matin, on était aux Commission nationale des droits de l'homme. L'après-midi, ñu ñëw fi yeggale base avant ñuy dem lii lépp rek pour wane gouvernement bu bees bi avec le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre et son gouvernement dañuy jóg pour rupture bi nga xam ne moom la ñu woote ñu dëggal ko jëmmal ko ba nga xam ne doomu Sénégal yi dinañ ci mën a gis seen bopp ak master plan bi nga xamante ne ni moom lañ ko booleel ñu ko ci firndeel bu baax a baax on a vu horizon 2050 mais à l'instant ñu nekk nii ñu ngi def lépp loo xam ne ñu ngi ko mën pour réussir surtout sur le plan économique sur le plan industriel et sur les autres plans parce que tamit loolu dañ ko xeex kon bu ñu ñëwee ba yàlla jox ñu réew mi loolu dañ ko war a nekk loo xam ne dañ ko war a mën a jëmmal moo taxoon tey jii ñu ñëw fii en premier lieu on était avec la commission nationale des droits de l'homme li amoon na tuuti leeralaatal ñu ci lu bëri parce que boo fàttali ko bërki dem on était à l'Assemblée nationale en plénière avec la loi portant interprétation de la loi d'amnistie du 13 mars 2024 boo waxee droit de l'homme nag moom mooy di wane humanisme di wane nit ni ñu war a mën a fonkee doomu aadama ni suñu borom bi joxee cër doomu aadama te boo seetee Sénégal depuis 2021 ba tey dañu nekkoon ci ay jafe-jafe dañu nekkoon ci ay moment yoo xamante ni c'était atroce c'était dur léegi nag bu ñu si yàlla génnee tey ji ba ñu mën a toog di xalaat li nga xam ne moom moo passé parce que dañu war a def ay pansement li ñuy wax yaa beaucoup de plaies dafa am góob yu métti yu nga xamante ne nii affaire bi moom la ñu bàyyee ñu war a nekk si tànk yooyu pour doxal ko pour effacer ko ba li ñu amoon Sénégal nga xam ne du cëru Sénégal dootu fi amati. gis nañ keroog Assemblée nationale sa plaidoirie par rapport ak loi d'amnistie bi nga ca delluwaat ci biir. waaw xam nga bu ñu nee loi d'amnistie bi ñun dañuy loi d'amnistie bi mi ngi fi ba tey. ñi ñu amnistie woon dañ leen a amnistier duñu dee mais dafa am li nga xam ne daf ci laxasu woon mooy affaire li ñuy wax ne les victimes de sang ñi nga xam ne dañ leen a rey ñi nga xam ne dañ leen doon torturer ñi nga xam ne dañ leen a gaañ te génne waale nañu ay séquelles yu bëree bëri ñooñu il fallait ñu xool ñi nga xam ne ñoo leen def loolu te nekk ay nit comme ñoom ëpp ñu leen droit lan moo tax ñu def leen ko ñu war a mën ay enquête ba nga xamante ni lii loolu dinañu xam pour lan ñu def ko ak ñi nga xam ne ñoo leen ko defloo bu jaree ñu teg leen ay daan ñu teg leen ay daan ba prochainement nit laxasu si nguur ak bëgg nguur lu tax ngay jël say doomu réew yi nga xam ne da nga leen a war a protéger ndax dañ la voter nga toog fi pour protéger leen mais pas pour nga toog di leen fitnal di leen teg ay tiis di leen teg ay naqar ba ñu tàggoo ak seen sago loolu bañ a tee am Sénégal te yaakaar naa dootu fi amati parce que ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu àndal pour ñu liggéey gis nañu tànk yi ñu woote gis nañu yërmande gi ñu àndal gis nañu solidarité ak sociale bi nga xam ne moom la ñu jëlee doomu réew mi yëpp yamale leen booy wax ne xooluñu ko nekk ci Pastef xooluñu ko nekk ci Pastef ñoom dañu ñëw pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président dafa ñëw pour nekk le président de tous les Sénégalais ku ci nekk sa àq ak sa yelleef nga jot ko li nga xam ne mooy sa cër ci Sénégal nga am ñoom ci loolu la ñuy yëngu merci beaucoup.